Ñang TV ñu ngi lay ziaré di la joxaat sa wàccuwaay di wax ne comme dab rek ñun ak yow moom yàgg nañoo ànd ci waar yi du gulet ndax yow nit nga koo xam ne ndaw luy liggéeyal réewam nga ñëpp la war a ñaanal ak yokkute ndax ko xam sa site bi xam ne yombul nga keree ko ba pare lépp lu diine xewle nga teew ca wane ca sa bopp kon yoon nga sumb woo xam ne ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga àggaleeg jàmm mais nag ñang yow moom da ngay ndaanaan yàlla la yàlla defal jàmm. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal wér ak wérle ak gudd fan yow mi partagé lii ba adduna bépp mën ko gis dañ lay yokk di la ñaanal d'abord man foofu lay commencé parce que yombul nit buy liggéey di def lu baax da nga ko war a wone ba adduna bépp xam ne ah ñii kat dañoo nekk ci yoon bu baax. kon donc loolu dañ la ciy remercier di la sant di la ñaanal yal na yàlla guddal fan yi yàlla wëral cër yi yàlla yóbbu la gën a kawe